kon mbokk yi abonné leen ci seen bii di Jazboul Chikhar TV fii ci information yi ni mu gën a gaawee lu ko indee gaaw leen ñu abonné activé cloche bi. ñuy jël xasida ak Serigne Touba gii muy wax di ko jëmale ci weeru koor wi. tey Serigne Touba bëgg a tàmbalee ci bi mu doon wax Ramadan ni ko yaa zahra rabbin karimin fiika jaadalana bi laylati lqadri saati lfadli warraqadi inni uhibbuka abda saati saata labin min maliki fiika isaadan bila awadi saatawbatin fiika aydan maadiyan abadan bildikri waldukri walqurani lil aadi ilayhi xatubtu fi saabana rajabin mujaddidan fiika fasaxat li bi tarki dadi Sëriñ Tuubaa dafa wax weeru koor na ko yow lay waxal yaa sahra la ko wax yaa shahra rabbin karimin fiika jaadalana bi laylati lxadri saati lfadli warraqad Sëriñ Tuubaa dafa wax weeru koor na ko yow weer wi nga xam ne buur bu tedd bii moo la boole ci ay weeram te yàlla dafa wax ci alquran ne inna adada suuri inda allahi isna azara zahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatun xurumun yàlla dafa wax ne weer yi seenub lim fa yàlla fukk la ak ñaar nee na bis ba yàlla bindee asamaan ak suuf la ca teg asamaan ak suuf li ci seen biir bëgg a doxal jamono xam ne jamono ji mën nañ ko pour calcul bi yomb rek dañ koy def ci ay weer ñu ne ñaata weer lay doon ñu ne fukki weer ak ñaar wallaahi ndeysaan yàlla daa yéeme inna iddata suuri inda allahi isna adara dahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal ard Sëriñ Tuubaa ne Ramadan yow daal yaay weeru yàlla mu tedd mii nga xam ne ci sa biir lañu yàlla joxe laylatul xadri fii ka xoolal lool rek fii ka jaadalana bi laylatil xadri jaadalana mooy maye nanu fii ka ci yow bi laylatil xadri te weer wi ñu ne moom nga xam ne gaaw lañ ko njëkk a woor muy benn fan ñaar fukki guddi ak ñaar fukki guddi ak benn sa akun ñaar fukki guddi ak benn mooy nekk laylatul xadri ci waxi Sëñ Tuubaa te ñun waxi Sëñ Tuubaa la ñuy gëm moom la ñuy def Sëriñ Tuubaa ne weeru koor yow daal yaay weer wi nga xam ne ci sa guddi ci sa biir weer la ñu yàlla joxe laylatul xadri daana ko te laylatul xadri de saatil fadli mooy guddi gu bari ay ngëneel warraqadi mooy guddi gu bari ay xéewal te yàlla lan la wax ci suratul xadri yàlla am na saar woo xam ne laylatul xadri la ko tudde suratul xadri al xadru mooy ab dogal mooy guddi gi nga xam ne ci la yàlla di def ay dogalam kenn ko ne ci noonu ndax dana fekk déwén ci guddi laylatul qadr gi la ko yàlla di décidé moom malaakaam yam koy àndal kenn ko ne ci noonu ndax feek déwén dana am lu ko dal kenn ko ne ci noonu ndax feek déwén dana am lu mu amaat kenn ko ne ci noonu ndax feek déwén dana am fu mu jógee dem feneen laylatul qadr mooy guddi dogal bi yàlla allahu akbar laa ilaaha illallaah moo tax Sëñ Tuubaa kii te neexi wax te mën a way te bañ ko waye di wal iyaasu billaah te dégg arab ak wolof te mën a jàngale te bëgg yonente bi te am jom te ñemewoon koor yàlla dafa wax ne inna anzalnaahu fii laylatil xadri nee na alquran ji ci guddig laylatul xadri leen ko njëkk a wàcc mu mat sëkk ñu door di ko tàmbali di ko partagé ci weeru koor wi ni ba lépp mataat ci weeru koor wi ñu tàmbali nag di ko sédd yonente bi par tuut
ca diggante makkatal mukarrama ak madinatul munawwara yàlla nee na inna anzalnaahu fii laylatil qadri nee na alquran ji ci guddig laylatul qadri lañ ko wàcc daan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma adraka ma laylatul qadri lu mel ne laylatul qadri moom mosoo koo dégg mosoo koo gis ci li ci am lépp ak doole ji mu am daan ne ko laylatul qadri xayrun min alfi sahri xam nga wa ma adraka ma laylatul qadri moo jiitu waaye yàlla dafa mën a jàngale de yàlla bi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mel ne laylatul qadri moom mësta am na ñoo xam ne yahood yi dañ la daan kaañoo ngir ngëneel yan am waaye yow li la yàlla defal duñ waxati allahu akbar laylatul qadri xayrun min alfi sahrin yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi weer genn guddig laylatul qadri moo ko gën ñoom ña la daan kaañoo naan am na loo xam ne yéen jullit ñi amu leen ko yàlla ne neen ci yàlla rek am na lu ma lay pare la mais su ñëwee waxuma la weer wi yépp de waaye genn guddi ci weer wa rek mooy gën junniy weer te dafa mel dañu wax ne at mi 365 jours la ñett téeméeri fan ak juróom benn fukk ak ñeent kon dafa mel ne ñaari at sax taxagut mu mat junni guddi ñu ne junni guddi daal dafa mel ne juróom-ñett fukki at la ak ñett ak weer yàlla ak yéen te bëgg yonente bi ak jullit ñi yàlla ne laylatul qadri xayrun min alfi sahrin laylatul qadri guddig laylatul qadri gii di ñëw te sëñ Tuubaa nee na ñaar fukki guddi lay doon ak benn xam nga alxames jële di ñëw mooy ñaar fukki guddi ci weer wi mooy ñaar fukki fan ci weer wi waaye buñ doogoo ba noppi rek ca guddig ajuma jooju mooy guddig laylatul qadri te ñaar fukki fan ci weeru koor booba la maam Cheikh Ibrahima Fall gisandoon ak Sëriñ Tuubaa jépp li ci moom kon Sëriñ Tuubaa ne yaa sahra rabbin karimin fiika jadalana bi laylatil qadri saatil fadli wa raqadi inni uhibbuka hubba saatalabin min maliki fiika isaadan bila awad Sëriñ Tuubaa ne weeru koor man moom dama la bëgg lool man sa jëmm ji laa bëgg man sa jëmm man laa ko la ilaha illallah inni naka man Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke uhibbuka dama la bëgg lool hubba saati sa jëmm ji laa bëgg man mi ngi mel ne niñ bëggee sëñ Tuubaa ñun ñëpp képp ku bëgg sëñ Tuubaa rek laa maanaam yëg-yëg bi nga am ci Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke bu ko raw la sëñ Tuubaa am ci Ramadan xam nga ñu sëñ Tuubaa 1927 la génn jamono 2020 bi moo nekk 93e cent nga xam ne 2027 bii di ñëw mooy nekk centenaire mais ñuy gis photo sëñ Tuubaa di gën a bëgg sëñ Tuubaa di jàng xasida sëñ Tuubaa di gën a bëgg sëñ Tuubaa ngay waxtaan ci sëñ Tuubaa ñi lay déglu waxuma la di bëgg sëñ Tuubaa waaye bëgg gi bëgg sëñ Tuubaa di maanaam di sar ba agsi ci yow sëriñ Tuubaa sëñ Tuubaa lay joxe exemple sëñ Tuubaa ni ko bëggee nu ko raw noonu la bëggee woon weeru koor moo tax ma ne ko inni uhibbuka hubba saati man yow weeru koor man dama laa bëgg lool man sa jëmm ji laa bëgg man saatalabin min maliki fii ka isaadan bilaaw te itam maa ngi sàkkoo ci yow ci sunu borom texe goo xam ne dafay sax abadan leneen lu ci amati moo di saxaawatan wal iyaasu billah te bu demee ci xasari wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin sëñ Tuubaa andi na ci baatu ramadan yaakaar naa ñetti yoon mën naa am danañ ci ñëw ci biir koor naajaytu rabbiya bi shahri ramadan sahril aman wal muna wal faydan ammituhu hamdan yasuuqu sarmada li gayrina iblisu sawqan akmada allahu akbar sëñ Tuubaa mu yéen laa ilaha illallah
Sëriñ Tuubaa ne sunu borom li ma la doon ñaan ci weeru koor wi lépp may nga ma ko ca wakaanaa xam naa daan cay comp rek mais bu ëllëgee dañ cay door a dugg. Sëriñ Tuubaa ne Ramadan man moom dama laa bëgg lool sa jëmm ji laa bëgg man daan ne ko maa ngi sàkkoo fi yow ca sunu borom min maaliki fiika moo tax la Ahmad Basir Kunta ndeysaan waxoon rek radiyallahu anhu yàlla ko yàlla fay ak bëggam sëñ Tuubaa ak lam daan wax ci sëñ Tuubaa nee na naar yi nga xam ne dañoo judd ci ay ci arab nga xam ne arab képp lañ man mënul sax ay wolof nee na gënuñoo dégg Seex Ahmadu Bamba Mbàkke arab te loolu itam arab yi ñas meeca lew no da koy wax lu bari de te nee na man kenn du ma yeb ci arab ndax damaa jàng man moom arab yi loolu lay am ndeysaan waaye nee na sëñ Tuubaa moo tax sëñ Tuubaa ko bari ay partenaire wallahi la sëriñ Mbay Jaxate waxoon sëñ Tuubaa ku yàlla far di sab géwél yoneen bi far di sab géwél ku la wayul du la soxal ku la wayul gis ku la way xam nga léeg-léeg moom weeru koor am ndeysaan léeg-léeg ñu ñoom sax naan si baar tey moom da ngaa sedd guy koor gi xanaa koor gi la jàpp waaw bu ko defee nag loolu moom léeg-léeg noonu lay demee mais nag noonu lay demee waaw man daal en tout cas maa ngi ñëpp a yem parce que am na ñoo xam ne bu ñu wokkaat sax da nga xam ne ñii koor gi jàpp na leen waaw ñi rub samay kàlla du ma leen tooñ mais sama kàll yi ak a cee bëri waaye Sëriñ Tuubaa noonu la wax dafa wax ne weeru koor man daal maa ngi sàkkoo fi yow ca suñu borom min maaliki fii sa talabin may borom ak sàkkoo fii ka ci yow min maaliki mu lu jóge ci sama borom istihaalan loolu lay sàkk sa tawbatin fii ka aydan maadiyan abadan bi dikri wa dukri wal qurani lil aadi ilahi xatutu fi dahban an rajabin mujaddidan fii ka fadaat lii bi tarki dadi Sëriñ Tuubaa ne weeru koor man daal dama daan sax tuub li ñu weesu li ma jëf lépp te muy lu weesu ngir di la waajal nga xam ne ba la daan waajal sax ci tuub xam nga kenn ko ne ci noonu saa buy bëgg a dem fenn day waaj day sangu ba set man naa am yére bi gën a nekk ci xelam lay sol ak dàllam bi ak kaalaak bu dee kuy kaalaw ak portable téléphone bu dee am na bu dee amagu ko parce que maanaam dañ ko invité ndogu donte fan yii moom invité ndogu moom mooy loolu de am na sama génn kilifa goo xam ne ndeysaan Mbàkke la sant invité na ma ndogu waaye rek waaw waxtaan ak moom ba juboo waaw xam na ne moom mooy loola waaye daal am na conférencier yi nee na ren moom maanaam moom tawat jii daal moom li mu yàqal conférencier yi bari na mais nag ñu ngi doon sant yàlla nan sant ka waaw buñ xalab na ñaan fekk déwén ci daraje Sëriñ Tuubaa kon Sëriñ Tuubaa nee na Ramadan man moom mboolam li weesu lépp dama ciy tuub ci yow tuub gu sax abadan maa di yan abadan bi zikri ci tuub di tudd yàlla wa dukri ak tuub di sant yàlla wal quran ak di tuub di jàng alquran ji lil ahad ngir jëme yàlla mii kenn rek Sëriñ Tuubaa mën a waajal ko daan na ko ilahi xatubtu fii da'ban bu daan dugg ci cër rajab ak Sha'ban way wee tax mu njëkk Sha'ban door caat ak rajab bi Sëriñ Tuubaa nee na sunu borom man weeru rajab sax daf daan jot may tàmbali di tuub busra lana qad atana al juud wal karami lama saalat alana al asar al urum husna mataban ma al quran fi rajabin wallahi laysa wa nartaji fil bawaqi rawda man urimu noonu la dem Sëriñ Tuubaa daa neex wax Sëriñ Tuubaa ne Ramadan man daal bu daan dugg ci rajab lay tàmbali di tuub di la waajal di la gàttandu di woor même bu ne ba ci Sha'ban mu jaddidan fii ka ma gën koo yeesal façon li bi torki dari maa ngi ñaan nga seedal ma ci sunu borom ne ko sa jaam bii di Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke moom daal lépp lu yàqu koor du ko sax xalaat ba koy defe ko wax kon noo ngi ñaan yàlla dafa ñu tawfiix ndimbal ku nu bëgg nag yàlla nañu yàlla di gën a bëggloo Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke koor gi ñu tàmbali yàlla nañ ko mën a matale te defe ko ni ko yàlla bëggee ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke di ziare groupe yëpp. kon mbokk yi abonné leen ci seen bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi